asalaamaaleykum mbokk yi bismillah ci seen i xibaaru météo li ci gën a fës nag di wéy di doon seddaay gi nga xam ne ni ngi koy nemmeeku ci gox yu bëri ci réew mi diggante guddi gi jàpp bët gi waaye tamit tàngaay goo xam ne dinañ ko nemmeeku ci diggu bëccëg bi rawatina boori bëj Saalum jàpp digg réew mi li nga xam ne nag mooy mandargay daanaka seddaay google dinañ ko gis ci suñu carte gii nag mooy wane seddaay gi nga xam ne ñu ngi koy nemmeeku ci guddi gi jàpp bëccëg gi rawatina nag bërki démb ci altine bu ñu xoolee li nga xam ne mooy couleur bu bleu bi yëpp day wane seddaay goo xam ne ñi ngi ko gis ci biir réew mi yëpp daanaka Sénégal gi yëpp lañ ko nemmeeku ci guddi gi jàpp bëccëg gi bu ñu demee ba ci bëccëg gi nag bëccëg gi foofee seddaay gi du ko tax a tar noonu dinañ ko nemmeeku ci boori Ndakaaru jàpp boori daanaka centre dëkk bi lu ci mel ni Thiès Mbour jàpp Fatick Kaolack ak boori Kaffrine waaye tamit ci boori bëj Gànnaar di ci mel ni boori Ndar Podor jëm nag ci boori Matam ak Bakel li des ci dëgg bi nag daanaka tàngaay la gu diggu doomu tàngaay gi dina gën a fës nag dafa gën a fës ca boori Ziguinchor jàpp boori Cap Skirring ci tënk rek seddaay la goo xam ne ñi ngi koy nemmeeku depuis daanaka semaine bi weesu mi ngi wéyee nii nag ci gox yu bëri ci réew mi ci misaal carte yi nga xam ne moom lañ leen won ci daanaka guddik tey gi le jëm nag ba ëllëg bu ñu xoolee ci suñu animation satellite ne ñuy gis que ni niir yi daanaka du xaw a bëri ci réew mi ci guddik tey gi le bu ñu demee ba ëllëg nag dana xaw a am tuuti niir ci yenn gox réew mi bu ñu xoolee ci guddik tey gi le jëm ba ëllëg ci suba mbokk yi asamaan si dana xaw a leer dana am tuuti niir yuy doxantu ngelaw li nag dana jógee ba léegi boori bëj Gànnaar ak penku indiwaale seddaay googulee température yi dana xaw a yéeg tuuti waaye teewul danañ wéy di yéeg seddaay guy ci diggante guddi gi jàpp bët bi fukki degré ak ñeent muy température bi gën a néew ca boori Matam fukki degré ak juróom ca Linguère jàpp boori Thiès ak boori Kaffrine fukki degré ak juróom benn jëm ba fukki degré ak juróom ñeent la ñuy séntu ci gox yu des ci réew mi fukki degré ak juróom benn ca boori bëj Gànnaar jëm ba fukki degré ak juróom ñett ca boori Ndakaaru ñu xoolee rek seddaay gi moo fi desandi dëgg la naam température na xaw a yéeg tuuti waaye teewul dinañ wéy di nemmeeku seddaay gi ci gox yu bëri ci réew mi bu njàllee ba ëllëg mbokk yi asamaan si dana wéy di amit niir waaye jant bi moo fi gën a fës waaye bu ñu xoolee nag tàngaay bi duñ ko taxa yëg ci boori sow rawatina boori Ndakaaru li ko wër jëm ba boori bëj Gànnaar foofee température yi dana dal bu baax température fi muy gën a kawee nag mooy boori bëj Saalum ak diggu réew mi boori Saalum foofee dinañ fa séntu ñeent fukki degré ak benn ci boori Ziguinchor ak Sédhiou fanweeri degré ak juróom ñaar ba juróom ci boori Saalum bi jàpp boori penku température yi nag dana dalee bu baax ca boori bëj Gànnaar fanweeri degré ca Ndar fanweeri degré ak ñaar ca boori Podor ñaar fukki degré ak juróom muy température bi gën a néew ñu ngi koy séntu ca boori Ndakaaru mbokk yi ci tënk rek niñ ko seetloo ci suñuy daanaka carte ci tàmbalik bulletin bi la seddaay gi dana fi desandi dëgg la naam température dina xaw a yéeg waaye dana fi desandi ci guddi gi jàpp bëccëg gi bu nee ba ci diggu bëccëg gi nag tàngaay la ñuy nemmeeku ci diggu réew mi jàpp boori bëj Saalum mbokk yi li moo doon xibaar yi dig daje ëllëg ci yeneen xibaaru météo jërë ngeen jëf